bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokki soppe yëpp man seen ndonga seen soppe Abdoulaye Diop Bichri ma del siwaat di leen nuyu di leen ziyaar bu baax di leen baalu xaq di leen baal ñaan sunu borom boo leen defal njéggal yàlla sàmm nu sàmm sunu diine sàmmal nu sunu njaboot ñu ngi ziyaar kilifa yëpp ci jiital ñi sant Mbàkke di leen nuyu di leen ziyaara waaye di nuyu sëtu seex yi yëpp nag di nuyu borom xam-xam yi ci jataay bi ak soppe yëpp di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal jaarale nuyoo bi ci sunu jarbaat sëñ Abdul Xaadir Fall mu nuyul nu mbokk yëpp bàyyiwunu kenn dellusiwaat di leen jéggalu bu baax nag ndax léegi-léegi ñu xaw a tabje ayu bis yi yëpp ñu nekkoon ci àll bi diggante Kajoor ak Bawol ak Njàmbur nekkoon ci ay jataayu conférence moo tax ñu gëj a tabbi di nuyu mbokk yëpp di leen jox ngànt di jéggalu fas yéene kon teewlu laaj yi incha allah rek jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk mi ci njëkk di Amadou Jaafara Diallo ñu ngi koy fay nuyoo waaw loolu muy laaj disposition géographique moo koy indi xam nga fi mu ne ñi la gën a jegeñ penku bi ñoom dañ lay jiitu ci ay waxtu ne bu ngeen seetloo dëkk yu mel ni Màkka ak yu ni demee boo fa xëyee suba sax di xool di nga gis ni foofu la jant bi di njëkk a génne su ko defee di door a ñëw ci sunu côté yi ñoom dañuy jiitu ci waxtu wi su ko defee ñoom boo seetee ñaari ay juróom benn waxtu danañ ñu ko rawee dinañu ko jiitoo boo xoolee wetu Amérique ñun ñoo leen di jiitu ñun ci waxtu parce que ñun ñoo gën a jege li jëm ci Orient bi nga xam ni ñun tey boo seetloo ay dëkk Europe yi ay France ay Italie ay yu ni demee ak foofu mu nekk yooyu yëpp dañ ñoo gën a jege ci wàllu Màkka nga xam ne fi jant bi di jóge ñoom ñoo ñu ko gën a jegeñ moo tax faaw nu rawee ñu waxtu yooyu ñun ñi tamit noonu la ñuy rawee Amérique fi mu ne nii bu fii si di jot da ngay gis Amérique moom nekk ci ay minutes yi nga xam ne dañ ko rawee ay juróomi waxtu bu dee jamonoy sedd bu dee jamonoy tàngoor nag gis nga ñeenti waxtu lay doon su ko defee loolu moom disposition géographique moo koy indi waxtu yooyu ñuy rawante ci mbokk moom loolu may laaj waaye li ci am solo rek mooy la borom xam-xam ya nekk foofu tënk leen ca rek na ngeen respecté lool te xam ni ñoom làmbutuñu ndax dañuy xam ne ilmu nujuum xam ni ña gën a jege fa jant ba di fenke toujours ñoo lay raw ci ay waxtu par rapport ak ki nga xam ni moom daf koo sori waaw su ko defee ñoom faaw kon ñeen ñi nekk Allemagne mën ngeen nekk ba ay 3 heures ñun ñu dem ay 5 heures jëm 6 heures du matin faaw ngeen rawe ñu loolu ndax yéen ñu gën a jege penk te gi jërëjëf ci laajam mbokk ma ca topp sëñ Moustapha Ndiaye ngi lay fay nuyoo yaazal wujudi wal baqa wal qidam waaw xasida la gu bari njariñ sëñ Tuubaa wax na ni képp ku ko jàng benn yoon ñu dox sa digganteeg safaan ba safara da nga tàbbi aljana joo xam ni doo am benn lor waaw doo am benn réglé bi laa xisaabin la wax kenn du la réglé ngay dugg aljana te kenn du la réglé wala kadarin doo am ay nëx-nëx waaw wala istirdaajin doo am njayeel mooy jàpp ni yow ci li nga nekk dafa correct fekk c'est incorrect yooyu yëpp du la dal doo woru du am xuróor du am istirdaaj du am kadar waaw yooyu yëpp du ci am te di nga tàbbi aljana bi xayri xisaab ci lu ànd ak réglé kon xasida la goo xam ni ku yebu mokkal ko rek waaw xasida gu bari njariñ la képp ku ko jàng doo lakk ëllëg incha allah te it dem nañ ba wax ni sax dina la musal ci ay wàllu ay accident ak ay bala waaw xasida gu am doole la jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye ci laajam boobu. waaw laajam ba ca topp ki nga xam dafa boole ci julli wàññi ak yokku toujours l'islam ni ñu koy gisee mooy wàññi la koy jàppe waaw wa man naxasa wa zaad koo xam ni dafa wàññi yokku su boobaa dañuy jàpp ni plus ak moyen toujours moyen la soo boolee wàññi ak yokku wàññi la xabla salaam lay sujjoon jërëjëf mbokk mi ci laajam boobu. waa kay sëñ Xaadim Gajaga ba tey ci laajam boobu masalan soxna si nekk ak borom këram ci kër passé dox seen diggante mu ni ko may naa la sa baat waaw wala wàcc naa la wala soo defee nangam wàcc naa la bu ko defee fase ga tàbbi na waaye nag léegi dañuy xool ci ngéeru imam Malik xam nga fase léegi comme eggul ci ñett nga xam ni léegi baax de zaw ji lay doon bokkut ak fase boo xam ni da koy door a def mu ni ko fase naa la léegi nag ba mu jàpp idda mooy ñetti mbërëg ndax dina ci gis ñetti mbaax ci diggante bi tey mu ngi mel ni bala koy misaal ki nga xam day wuti visa ñun la may nañ la visa 3 mois kon 3 mois mooy délai bi bu ci rombee nag c'est périmé expiré na mënatoo tukki waaye ci diggante boobu lañ la may
kon léegi bi mu nee ko may naa la sa baat ñetti weer lañ ko may ñetti weer yooyu mooy ñetti mbërëg yi mu fi mën a gis l'islam dafa bëgg sax boo ko mayee baat nga koy wutal muy dund ci biir kër gi jox ko néeg mu toog lu ci l'islam jublu loolu day bëgg mën naa am ndax passé dafa nekk loo xam ni suñu boroom nee ni mu dagane ni laa ko bañee bëggul lu ñuy tàqalikoo di tàqale xeetu yanantu bi su ko defee nag léegi toog gi ci biir kër gi mën naa am rek góor jàpp mer wala jigéen jàpp mer ñu nekk ci kër gi rek roofoowaat ñoom ñaar mbëggeel tàbbiwaat seen xol ñu fàtte seen erreur rek rectifié wu su ko defee ñu fasaat sëy bi avant idda bi di mat idda bi moom mooy 3 mois waaw su fekkee léegi 3 mois yi daa jàll la ñuy wuti jiwaat ay góor di maye mais su fekkee ci diggante boobu defar nañ ko moo gën léegi nag suñu nekkee ci kër gi ba sëy dox seen diggante su boobaa dañooy validé waat sëy bi moom validé waat na amul benn njaaloo ndax soxnaam la dafa jàppoon meer may ko dele diggante boobu matul ñetti passé yu ñu ko passé benn passé rek la àndaat nañu doom jooju doom la ci biir sëyam la juddoo doomam la njaaloo amut. ok jërëjëf ci laaj boobu mbokk mi. waaw kay laajam boobu mbokk mi xam nga miraas dañ ciy bañ loolu dañuy bañ nga naan damaa may diw googu may moom saxul waaw may moom la ñu war a miraas moom dañ koy teg ci yoon miraas ko waaw waaye diw da ko may ci loo xam ne xaalisu ndono la kooku lislaam da koy bañ kooku dañ koy bañ waaw kooku may moom saxul kon su ko defee moom su fekkee du may goo xamante ni la ñu war a miraas la jël di ca maye moom kooku lislaam da koy bañ da koy dàq waaw kooku bëgguñu ko dañ koy tere sax waaw moo tax dañaan may googu saxul ndax léeg-léeg nit sax saalit wala mu feebar wala dara ñun damaa mayoon wala nangam te fekk alalu mbooloo la dañ koy tere waaw jërëjëf mbokk mi ci laajam boobu. waaw xasida wala xat karam naa bani aadama xasida gu am solo la ngoo xam ni sëriñ bi bind na ko ci ay xat-xatam ñaan ci ñaan yu bari yoo xam ni day bàyyi jeexital ci koy jàng xam nga la ca njëkk mooy yàlla moo may yar nga xam ni ku koy jàng di nga am yar boo xam ni sunu borom moo la koy fàggul ñaan na ca sunu borom may ko li ñuy wax kasfu maanaam yàlla may ma kasfu boo xam ni wiññil ma yi nëbbu nit ñi ma koy gis-gisin wu yéeme xam ni ñaare ku koy jàng man ngaa am lu lay dikkal lu tax ngay gis lu war a xew am na ca biir xasida gi ba tey beneen sifa bu ci nekk sëriñ bi ñaan ko boromam may ko mu ni ko bu ma demee ba dellu ci sama njaboot na nga leen defal muy feet goo xam ni texe lay doon ci ñoom di réussite totale kon xasida képp koy jàng man ngaa tàbbi ci mbégte ak réussite am na ca biir fu mu ci ñaane suñu borom tàggatal ko nasaraan yi nga xam ni ka ca gën a màgg ak ka ca gën a doy di ñoom ñëpp a yem na nga ma leen tàggatal waaw ba nga xam ni li ma bëgg lañ ma ko defal loolu tam dana yombal kayit xasida goo ko koy jàng di lijjanti kayit ci nasaraan yi mën na koo yombal am na ci biir xasida gi am na ci biir xasida gi sunu borom musal ko ci pexe yi ñi nga xam ni dañuy laaj ay impôt nga xam ni dañuy ñëw di saisir alalu jàmbur yooyu yëpp ñaan na ko ci kon wala xat karam naa xasida tukki la tamit ñaare ku koy jàng génn mën na laa yomb waaw ndax sëñ bi da koo bind ci contexte boo xam ci génn la nekk ci biiri noonam waaw mu ñaan ci ñaan yooyu yëpp kon xasida gu yéeme la koo xam ni yooyu ma la wax yëpp ku koy jàng mën nga cee am dara yàlla nañ ko sëñ Tuubaa boole defal jërëjëf mbokk mi ci laajam boobu. soxna Aminata Soumaré waaw jullit de moom dañuy bañ ci moom lépp loo xam day nekk perte de temps dañ koy bañ lii doon nag nekkul jeu bu garaaw comme jeu de hasard boo xam dañuy teg li lislaam gën a bañ nag moom mooy jeu de hasard ndax ba mu waxee ci alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytaan an yuqi'a baynakum al adaawa wal bagdaa fil xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa ani salaat fa hal antum muntahun ci suratul Maayda yéen way gëm ñi man yàlla maa ngi tere ci yéen maa ngi leen di wattandikuloo li ñuy wax carte xaalis mooy maysir xam nga dafay indi baatu yombal nga teg dara rek gañalu bare bari maa ngi leen tere carte xaalis mooy jeu de hasard loo xam day am mise ngeen di teg mu am pari maa ngi koy tere maa ngi leen di tere ba tey xeetu carte yooyu yëpp am na ay carte yoo xam ci casino lañ koy defee yooyu yëpp la dajale ci aaya boobu ak naan sàngara moom la làngaaleel naan sàngara ba mu koy tudd da koo boolewaale carte xaalis kon nga xam ne lu bon la mu ni saytaane mooy def loolu ngir bëgg leen a yàqal indi ci seen diggante noonoo ak bañante moo tax ngeen war a daytalu ngeen limité seen bopp bañ cee dem daal di wax ni day dox seen digganteeg mën a tudd yàlla ak mën a julli xam nga nit bu màndee mënatul a julli waaw parce que léegi fekk manditeem dañul rek laa bëggut setut nga xam ne yëpp day dox sa digganteeg jaamu yàlla di indi noonoo léeg-léeg ngeen di mu nekk sax fo bañ a am teg carte xaalis waaye da ngeen di fo rek moo xam ngeen di bolot wala ngeen di damier wala ngeen di scrabble léeg-léeg rek nga ni waaye diw waaye fii nga teg nangam xeex daal di am ak xulu saagante noonu dugg
yow ma génn la pikk bi fii nga jëm fii di jaar fee ci àll bi di teg trèfle xanaa da ngaa def yow sama karo bi waaye góor waaye yow nangam yaa yàq sama carte saagante am noonu am moo tax nag yooyu yëpp rek bàyyi koo gën ndax dafay bokk ci majaalisu saqaawa mooy jataay yoo xam du la jariñ dara jataay yu texee di la su ko defee nag lido moom tolluwul fa nga xam ne jeu de hasard toll na fa ci bon waaye nag jullit daal temps ba muy toog di ko lido wala muy def leneen mën na koo toog indi jukkib alxuraanam jàng wala mu durus xasidaam wala mu jël kurusam def salaatu ala nabi moo gën ci jullit te dina ko jural toyaaba ak ay ndolleen waaye loolu dul jariñ daal foo di perte de temps jullit du ko def jërëjëf Aminata Soumaré ci laaj boobu waaw laaj boobu raafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaaye zox si ar rajimu Sëñ Tuubaa dafa wax ni raafaqani ànd naag man jiimu ñett ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljanna ànd nañook man wali siwaaye zox si ar rajimu saytaane mi nga xam ni mbooloo mu taxaw mu yàq ca dara du man dara ci sama mbooloo ndax sunu borom dama koo dàqal du mën a tàbbi ci sama groupe ñett yooyu ñi maandu te xam waxinu sëriñ bi te gëstu ko wax nañu ni mooy al imaanu wal islaamu wal ihsaanu imaan mooy ngëm yàlla gu wér a wér a wér nga xam ni moo lay jëme ci xam-xamu tawxiid nga xam ne ngay wéetal sa borom doo ko bokkaale ak dara doo ko nurale ak dara doo xalaat kenn ci sa borom mooy dundal mooy rey mooy àtte ëllëg moom rek am nguur ku dut moom jaamam nga ak loo tedd waaw mooy sàkk mooy dundal mooy rey moo manal jaamam jaam bi mënut dara waaw mu ngi débuté ci dox li ñuy wax lompañ ak tële te ci la jëmaat xam ni jaam rek la boo amee tawxiid bu wér xam ni yàlla kenn la bañ ko ale dara xam ni moom mooy borom bi nga xamu al imaanu sa imaan sa ngëm mat al imaanu nga xam ni dem nañu bañ ni juróom benn ci lañ ko tënk bu ci benn mat imaan du baax juróom benn la ñu tënk al imaanu ñu wax ni nit ki day gëm yàlla boroomam bañ koo nuróoleeg dara gëm yanant yi mu yebal yépp nga xam juróom benn la ñu tënk ci al imaan yanant yi yàlla yónni yépp nga gëm leen amoo droit gëm nuuhin bàyyi muhammad amoo droit gëm muhammad bàyyi isa mënoo gëm musa bàyyi isaaqa wala daawda wala yuusufa wala sol kifli ñoom ñëpp benn lañu yàlla leen yónni wax na ci alquran ci suratul baqara du ñu tàqale kenn ci samay ndaw ñoom ñëpp a yem ci man su ko defee nga gëm leen gëm gu wér gëm tam li ñuy wax les livres révélés mooy les livres saints nga gëm téeméeri téere ak ñeent lañu boo demee ci téere Sëñ Tuubaa bu ñu wax tasoo du zixaar mu ngi lim seen mbir di wax yanantu ba ne ñaata la ci am dégg ngeen wan adaduha qaddun wa yaa un unzilat minha ala adama fii ma xat sabat nuunun ala sisatnihi suma ala idrisa laamun yaa un alal qilli wila tawretuha xadi tawaha muusa injiluha xadi tawaha isa suma hawa zaburaha dawda kamaxtawa furqan al mahmud nga xam ni kon téeméeri téere la ak ñeent nga gëm yépp gëm yi ci gën a fës nag téere yooyu mooy zabur ak injil ak tawret ak alxuraan waaye nag téeméeri téere ak ñeent yépp ngay gëm ndax yàllaa leen wàcce ci ay ndawam nga gëm tam ay malaykaam ndax ay chérubin lañ tudd mooy les anges nga xam ni ñooy transmettre message du Seigneur bi di ko wàcce ci ndawam yi mu yónni di leen yëgal li mu bëgg di leen tere li muy bañ kon da ngay gëm tam malayka yépp doole ko ci seen sang Seydina Jibril alayhi salaam nga gëm tam bis pénc muy le jour de la résurrection day am yawmul baasi day am yawmu diin bis bi yàlla di fay ñëpp di atte dafay am ndax am na ñoo xam ne xalaat sànq na leen ba ñu gëm ni léegi bis penc du am ku dee sa àdduna tukki na loolu da nga ciy génn da ngay am ngëm am yaqin ni yàlla dina dajale jaam ñi atte leen ëllëg loolu day bokk ci ponki ngëm bi ko juróom benneel nga gëm ndogal lu yàlla dogal mu neex la bu naqaree ci yow dogalam la bu neexee ci yow dogalam la moo xam lu lay lor la moo xam lu lay yëkkati la mais dogal sunu borom la ko defee juróom benn yëpp daje nga ne am nga al iman waaw su ko defee nag léegi tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ni mooy wéetal sa borom di ko jàngal al iman Sëñ Tuubaa nag ni kon man fu may dem damay ànd ak al iman googu ngëm yàlla gu wér bi ci des al islaamu nga xam ni moo lay jàngal al fiqh fuqahaaw yi loolu la ñu peeg lu nañu xam atteem ci lislaam li aju ci miraas li aju ci zakat génne asaka li aju ci wàllu sëy li aju ci ni ñuy fase ab sëy li aju ci julleeb néew li aju ci julli gu yàqu duñ koy réparé li aju ci njàpp ci wàllu laab ci wàllu tuxaara da ngay xam loolu boobu xam-xam moo ëmb al islaamu mooy l'islam gépp ni ñuy pratiquer muy la jurisprudence ci tubaab kooku tam Sëñ Tuubaa damay àndaaleeg moom fu ma jëm
bi ko ñetteel al ihsaan mooy le soufisme mooy rafetal looy def nga bàyyi ci xel sa borom. léeg-léeg nga jëf loo xam ni sax nit ñi mën nañ ko àtte duñ ci xam dara fekk yow xam nga yàlla xam na ni lu baax la ci moom te mën naa ñaaw ci bëti nit ñi te rafet sa digg ak sa borom waaye looy jëf rek yàlla ja nga cay dugal nga xam da nga ko cay wéetal mooy tax mu rafet ca sa borom. al ihsaan mooy le soufisme ñetti pàcc yooyu nag di al imaanu wal islaamu wal ihsaanu moom la sëñ Tuubaa wax ni man de fu may jëm damay ànd ak ñoom ba biir aljana kenn du fekk sama ngëm yàlla dara manqué ci wala sama islam dara manqué ci wala sama rafetal dara manqué ci lépp jox naa ko sama borom. kon nag képp kuy góorgóorlu ci ñett yooyu da ngay ànd ak moom boo demaatee ci benn xasidaam bu tudd xasidaam nga la tudd wakaana xaqan ca njaal bien nga la lay wax ni képp ku dul kuy jëfandikoo iman àndut ak man ku dul jëfandikoo islam àndut ak man ku dul jëfandikoo ihsaan àndut ak man nga xam day na teel a dàq ku koy moy rek àndut ak moom su ko defee loolu day wane rek ni kon sëñ Tuubaa foofu la nekkoon iman islam ihsaan ba keroog muy dugg aljana. jërëjëf ci laaj boobu. waa kay sëriñ Fallou Dieng ñu ngi koy fay nuyoo muy laaj nitu yàlla bu mag Ibrahima ibn Adham mooy kan kenn la ci nitu yàlla yi ku jege boroomam bokkoon ci aarifoona billaahi yi ñi xam yàlla mu nekkoon borom martaba bu kawe daana liggéey sax ci wàllu fàggu ci mbay daana ko def ba mu jug jamono nag ci la fàggu li mu am lépp ci mbay mu koy dimbalee pauvre yi ñu ñàkk doole mu leen dimbali ci wërsëgam. defoon ku dëddu àdduna dafa waroon àdduna ginnaaw bëggu ci dara moom Ibrahima ibn Adham defoon kuy wéttali koo boroomam waxtu wu nekk yàlla lay xalaat di ko dund à 100% ku ragal yàlla la woon. boo demee ci téere bu ñuy wax tabaxaatul kubra docteur Moustapha Mourad moo ko bind indi na fa nitu yàlla yu bari indi na fa sax dundam xam naa du xaj ci jataay bi tontu leen ko waaye ñu indi ci tuuti rek melaw Ibrahima ibn Adham nga xam ni dafa àgg ci yàlla ba am na bis benn jëmmu soldaar bu doon tukki ci armeelu Yemen yi romb Ibrahima ibn Adham taxaw te booba Ibrahima ibn Adham toll na foo xam ni turam àgg na ci àdduna mu ngi mel tey nga naan sëñ Saliou ñëpp fonk ko bu bari ay taalibe ñu gëm ko ci tasawuf mu taxaw noonu yónni benn taalibeem ci benn boutique mu am lu mu koy fàggul avant taalibe bi di delsi soldaar bi waaxu mu dëgër fekk Ibrahima ibn Adham fi mu taxaw ci wetu armeel yi mu koy laaj dëkk bi daal ni ko góor gu baax fan la dëkk bi nekk Ibrahima ibn Adham joxoñ ko armeel yi ni ko dëkk baa ngi nii moom soldaar bi mer daal di koy mbéj daal di mbéj Ibrahima ibn Adham mi nga xam ni ñëpp a xamoon ak wilaayam diggam ak boromam mu daal koy mbéj Ibrahima ibn Adham daal di daanu soldaar bi ne ko yaa yebaate magum jëmu dox ci naaju tàng bi di la laaj dëkk nga koy joxoñi armeel waaw fekk booba loolu dëgg la ci moom xam na ni fii du dëkk armeel rek ay dëkk moom dafa sori ci yàlla mu joxoñ ko armeel yi ni ko dëkk baa ngi nii mu xëccewaat ko mu jóg mu ne ko dëkk bi laa lay laaj Ibrahima ibn Adham ni ko da nga may rey rek kon waaye man fii dëkk ci man joxoñ ko armeel yi mu ko koy bëgg a laaj ñetteel bi yoon taalibeem bi mu àndaloon ñëw daal ni yow da ngaa dooma tuskara ji xanaa da ngaa bëgg a yàqu Ibrahima ibn Adham ngay dóor nii soldaar bi tam déggoon na turam te xamu ko mu tiit ni bàyyi baal ma de góor gi baal ma Ibrahima ibn Adham yow la ndekete mu ne ko amul solo baal naa la ñaari yoon yi nga ma dóore ba ma àgg suuf yëpp avant may jug li tax ma yeex a jug dama doon ñaan sama borom ba mu jéggal la ma door a jug waaw nga xam ni kooku kawe la woon ci martaba nga xam ni dem na bañ koy dóor ki ko dóor mu koy ñaanal jéggalu yàlla avant muy jug ku yéeme la yonent bi alayhi salaatu wasalaam junj na mbiram wax nañ ni bàmmeel bu ñu bindu turam borom dem aljana lépp bàmmeel bu ñu bindu turam ko fa tëdd kenn du ko lakk kenn du ko mugal ci biir bàmmeel man mi bind naa ko meraaran ci ay bàmmeel yu ma xam Ibrahima ibn Adham bàmmeel boo ko bind suñu borom jéggal ko fa tëdd incha allah ku baax la woon daal nitu yàlla la woon ku bokkoon na ci ponkal yi nga xam ni daal booy lim ñoom Ibrahima Dasuuqi di lim ñoom Cheikh Abdul Xaadir Jilaani di lim ñoom Cheikh Ahmadou Tidiane Abul Abbas di lim ñoom Mahruful Karqi ñoom Isaa ibn Tayfur di lim ñoom imam Junaydi di lim ñoom Ibnu Arabi ñoom Yazidul Bustami ñoom imam Ghazali da nga ko ca lim waaw kon daal ku baax la woon yàlla na yàlla defal nu dégg ak topp jërëjëf Fallou Dieng ci sa laaj waaw sëñ Fallou Dieng laaj bu am solo Yuusufa Ismaïla an-Nabhani moom it nitu yàlla bu mag la mu ngi fekkoon baax dëkk bu ñuy wax Libi waaw Libi déedéet Liban la fekk baax naan Liban ak Libi bokkul Libi la capitale am di Tripoli mais Liban mooy Beyrouth googu la fekk baax moom doomu Liban la woon ku am xam-xam la woon 1849 la judd 1932 ci la faatu fekk na sëñ Tuubaa ci jamono dafa bari woon ay téere lool téereem yi
am na yu mu bind ci wàllu arut, am na yu mu bind ci wàllu fiqh, am na yu mu bind ci ay ahadis nga xam ni dafay leeral ahadis yi bu ci sahih ak boo xam dafa daif yi borom xam-xam yi doon werante bu mu ñëw def na ci fatwa ba àgg na ci ponkal yi nga xam ni ku mel ni imam Shafii yi, ku mel ni Abu Hanifa, ku mel ni Ahmadu ibnu Hanbal, imam Malik, seen ngir yaak seen atte yi yëpp defaat na ci dégg nga ay saraa yu leer. ku bari xam-xam la ku bari ay téere demoon nañ ba ni moo ëpp lu mu tagg yanant bi ci àdduna mu dem bëggam loolu nag ni man maa ëpp lu ma tagg yanant bi mu def xalwa te du guddi laaj yanant bi ni ko martaba bii ma am ci tagg la indi ma fii est-ce que ci jaam ñi am na ku ma jege ci nii ma la tagge yanant bi ni ko am na koo xam li ma tagg taggagoo asakat yi Ahmadou Bamba la tudd waaw moom sëñ Tuubaa ñoo bokk jam ni ko Ahmadou Bamba la tudd mu ngi bokk ci ajam yi mu ngi fekk baax fu ñuy wax Sénégal mu daal di tiit yeewu boobu fekk na moom ak sëñ Tuubaa gisante ñu nii ci zaahir booba sëñ baa ngi ci tukki beeg ci xat-xat yi waaw mu ne am na ndekete ku ma ëpp lu mu tagg yanant bi waaw daal ci la gëstoo nag ba xam ni sëñ Tuubaa la mu yóbbante ko addiyee ju takku fasanteeg moom kóllëre woy na sax ay bayit jëme ci sëñ Tuubaa dafa wax ni fa man faatuhu ahmadul muxtaar min mudari wa faatuhu ahmadul maxduumi mu ni maxbuunu ma jàpp fi rooy ni mu ko waxee dani man faatuhu ahmadul muxtaaru min mudari wa faatuhu ahmadul bamba mahbuunu defe naa noonu la ko waxee dama teewlootul siixa wooy wax c'est-à-dire képp koo xam daal sàggan nga ba yanant bi raw la nga sàggan ba ahmadou bamba xaadim rasul raw la yow perte nga kenn mënatu laa dimbali waaw kon loolu la wax ci moom yusufa nabahaani yusufa ismaila nabahaani moo bind jaamiu karamatul awliya moom moo ko bind téere boobu nga xam dafa indi mboolem karaamay wàllu yi moom moo ko bind waaw Yuusufa Ismaila an-Nabhani waa kay jërëjëf mbokkam ci laaj boobu 1932 ci la faatu doomu Liban la Beyrouth la fekk baax ba tey xabaroom dañ koy ziar waaw boo jullee daal sikki sàkka ni mataloo dégg nga mataloo jàppal ni mataloo waaw xam nga lislaam moom saa boo sikki sàkkaa rek da koy jàppee wàññi comme mataloo rek nga jàppal ni mataloo su ko defee nga daal di dolli soo paree daal di sujjóot xabla salaam bu fekkee am nga ci yàqin nag bu fekkee kiiwul sax garaawul mën ngaa matal rek te dogu ni mat na sëkk su boobaa dara du la ci war ok jërëjëf ci laaj boobu waaw kay sëñ Mara Seen ñii bi oustaz ñu ngi lay ziar bu baax wa ala salasati lazina xulifu hatta iza daaxat alayhimul ard bima raxubat wa daaxat alayhim anfusum wa zannu an la malja min allah illa ilayhi summa taaba alayhim li yatubu inna allah huwa tawaabu rahim ca sootu tawba li ko waraloon dafa am ci saaba yi ñu demul woon xare ji xam nga léeg-léeg ñu wane ni gëm nañu problème di am ak coow ak rayante deret di tuuru ñu wut ngànt mel ni kuy dellu ginnaaw ci seen pas-pas ragal ngir bañ a dee wala bañ a ñàkk seen bakkan tax rek ñu daal di wor ba mujj ñu dem waaw da ci am ñu ko defoon nag am ca ñett ñoo xam ni nag ñàkk gee ñàkkoon a teew nag xare jël yanant bi alayhi salaatu wasalaam moo taxoon nag sunu borom mujj leen jéggal waaw ndax xam na ni bëgg nañu yàlla sax léeg-léeg nga bëgg yàlla sax gëm ko lool waaye saytaane man la rek ba nga topp bakkan ba mujj gi lu bari doo ko man waaw di topp sa njaboot wala di topp sa bakkan ba tax nga dellu ginnaaw loolu ñu defoon nag sunu borom di fàttali yonent bi ni jéggal na leen seen tuub nangul na leen ko wa ala salasiti alladhina xulifu hatta ida daaxat alayhimul ard bima raxubat wa daaxat alayhim anfusuhum waaw yàlla nangu na tuub jéggal na ñett ña nga xam ne wuute woon nanu demoon nañ ba nga xam ne suuf si daa xat ci ñoom ñu xat ci seen bopp mënatuñoo génn ci nit ñi ñëpp di leen ko xoole sunu borom mujj na leen jéggal ndax wa zannu an la malja min allah illa ilayhi ndax dem nañu ba njort xam nañ ni amul benn wéeruwaay bu ñu am bu dut yàlla seen borom bañ ko defee nag suma taaba alayhim li yatubu inna allah huwa tawaabu rahim yàlla nangu leen seen tuub daal leen di jéggal waaw ndax yàlla moom mooy kii nangu tuub di kii yërëme ku dellu si ci moom mu daal lay jéggal waaw ñett lañu woon ñoo xam ci saaba yi daal dañoo wuute woon xare bi sunu borom nag wàcce ci aaya di wan yanant bi ni jéggal naa leen malgré la ñu def ndax ñu may def seen borom di dellu si ci man kon jéggal naa leen seen wuute ga ñu wuute woon bañ a dem xare ji ak jërëjëf ci laaj boobu. waaw mbirum yaa jooja ak maa jooja moom bu xoolee sama tontu yi jàll leeral naa ko ba tayyi waaw mufsidoona fil ard ñoom ñaar leeral naa ko moo ci sootul kax fi yaa jooja ak maa jooja leeral naa leen ca tontu ya jàlloon boobu laaj moom sëñ Abdul Xaadir xam naa daa jël si waaye leeraloon naa ko seen mbir waaw leeral naa seen mbir waaw kon ñu gañ a temps rek bu demee ci tontu yi dina déggaat mbiru yaa jooja ak maa jooja waaw mook xaaroota ak maaroota ñooñu leeraloon naa seen mbir bu yàgg waaw waaw wéyjur sëñ Abdullahi borom dër bi de soxna Fatimatu bintu Kubra la waaw soxna Fatimatu Kubra
ci dawal xaaju la bokk, ay xeetu naar yoo xam ne sët lañ ci yanantu bi te nekk foofu ci gànnaar. Sëñ Tuubaa nag bi mu nekkee gànnaar ca lañ ko joxe woon soxna yu baax yooyu ku ñuy wax soxna Fat Bintul Kubra soxna Fat Bintu Soxra waaw ak ku ñuy soxna Xaagiya ok ñoom gànnaar la leen jële woon. ñu ñëwee tamit soxna yu tedd lañu woon yu xam alxuraan yu bari xam-xam yu sàmm sëriñ bi indi leen kenn ke di soxna Fat Bintul Kubra soxna Xaagiya Aydara ca la am doom di wax soxna Aminata Mbakke ka ca des di soxna Fat Bintul Kubra mooy wéejul sëñ Abdullahi borom dër bi mu sëñ Tuuba 1907 la gane àdduna ca Ceyeen Jolof bi sëñ bi ginnaaw bi sëñ bi jógee Mauritanie ka ca des di soxna Fat Bintu Soxra moo jul sëñ Ibrahima Mbàkke mu sëñ Tuuba bàyyi sëñ Daam Atta waaw kon soxna yu baax lañu woon yoo xam ni sëriñ bi ci boppam moo leen dëkkoo bi mu nekkee gànnaar indi leen fii ñu am ci moom njaboot ko ñëpp xam ci seen wilaaya ak ci seen niru sëñ Tuuba waaw sëñ Abdoulaye borom dër bi moo gënoon niru sëñ Tuuba ci doomam yi ñëpp ñu ko mag ak ñi mu mag moo ci gën a dippi sëñ Tuuba sëñ Musaa Ka nee na ñoo bokk nañuy xoole ñoo bokk teint ñoo bokk seen yaram ni mu tuutee ñoo bokk sewaay ñoo bokk reetaan ni ñuy reewe ñoo bokk doxin ñoo bokk ni ñuy waxe seen kàddu kenn mënu ko xàmmee waaw seen bind ñoo nuroon loxo ni ñuy binde waaw sëñ bi da koo xam ne da koo dëpp ba sëñ bi da ko doon fat ci biir néegam di wax nañ ko moytu di catu waaw am na ñu bindee alquran bi mokkalee ba bind alquran ñu indi benn partie boo xam ne moo ko bind jox ko sëñ Tuubaa ci njaareem ngi fekk benn naar toog fa naar bi naan ko mbind mi tuut tànk bi moo ko bind di joxoñ sëñ Abdoulaye borom dër bi sëñ Tuubaa ni ko laa xësa xattu yam yi nii sëñ Tuubaa ni ko déedéet kii sama bind loxo di jox maa ko bind di ko jàngal ni kii dafa maa dippi moom li mu bind man maa ko bind waaw sëñ bi daana fatoog moom soxnay barsàq yi nga xam ni ñoo dëkkoon ak sëñ bi wax nañ ni daanañu dégg kàddoom ñoom ñëpp tiit jàpp ni sëñ Tuubaa nuyoo waaw mag ñi daanañ ko gis muy ñëw ñëpp di defar seen toog ni sëñ Tuubaa ngi ñëw bu ñëwee ba jege leen ñu door a xam du sëñ Tuubaa sëñ Abdou borom dër bi la nguur gi mu nuyoon sëñ Tuubaa dafa jéggi dayoo dégg nga sëñ Musaa Ka mu ni allahu moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi soo ko gisee muy sàmmandaay Seex Bamba ñoo nuróob jataay nuroo yaram nuroo sewaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo doxin nuroo waxin nuroo jëmm ak meloog defin buy ree nga waat ni du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi waaw kon kooku nuru woon la kooku mooy wéejuram soxna Fat Bintul Kubra ca gànnaar la bokk ca naar yi ñuy wax dawal xaaj waaw kay jërëjëf ci laaj boobu waaw koy laajam boobu muy waqaalu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min al ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min naxilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjira te sootul isra yi waaw loolu moom yàgg na xam nga yarantu bu yàlla mos a yónni moom ba tey noonu la àddunay doxe rek ku ñëw ci say mbokk ni dañ maa jox nangam am naa mission wala yàllaa ma yónni wala nangam mën naa lu gaa yi mënul faaw penc mu bari coow weddi loolu yàgg na loolu rek la aaya ba di wax xaalu dañ ko doon wax naan ko lan noomu ne laka duñu la gëm mukk ñun bu ñu fontoo barki démb nga fi duñu la gëm xataa taf jura la naa minal ardi yan bu lu dul da nga ñoo fexe ba ndox di ball ci suuf si ñu ciy naan soo mënta fexe ba suuf si daal di ñu indil ndox moo xam ni ndox mu neex lay doon muy ball ci suuf si ñuy naan bu yeboo nga bañ ñoo sonn duñu la gëm aw takkuuna laka jannatun min naxil wala nga defal ñu jardin boo xam ni da nga koy jële ca àjjana rek waaw jiwal ñu ko fii ci àdduna ñu ciy lekk mu ñuy génneel tàndarma dégg nga di ñu génneel raisin waa inabin ak raisin fa tufajjiral anhaara xilaalaha tafjira su ko defee tamit nga fexe ba diggante tàndarma yooyu tooli tàndarma yi ak tooli raisin yi ay dex di ball ci seen diggante di daw boo mënut loolu daal bul na sonnal duñ la gëm waaw kon aaya bi waaw aw tusxita sama kama zaamta alayna kisafan aw taatiya billahi wal malaykati xabila wala sax boo mënta fexe ba asamaan si nga xalal ñu ko waaw nga di fexe ba comme yow yaa ne yàlla la yoon li nga waxee bu dee dëgg la fexeel ba alxuraan nga xaral ñu ko ay morso wala nga fexe ba wàcceel ñu malayka yi fii ak sunu borom ñu jàkkaarloog moom ñu door laa gëm waaw loolu mooy rek kon li ñu mës di gis ci ku ñu yónni saa bu wootee rek dañ koy weddi waaw dañ koy weddi boo bëggee nu gëm la daal fexeel ba ñoral nu fii tàndarma ak raisin bu bàyyi koo ci àjjana ñu lekk ci fexeel ba ndox mi di balle ci suuf si ñu ciy naan fexeel ba asamaan si nga xaral nu ko ay morso wàcceel nu ay malaayka ak sunu borom nu jàkkaar la ko ñoo xam ni moo la yónni waaw loolu yàgg na ci weddikat loolu la aaya boobu di wax wala ñetti aaya yooyu jërëjëf mbokk mi ci laaj boobu
ok soxna Mbacco Lo ci wàllu asakaam jooju asaka daal li lislaam digle mooy képp koo xam ni am nga nisaab bi mooy som bi mat ren ba déwén amoo ci soxla war ngaa génne asaka jox ko ñi ko yelloo muy juróom-ñett ñi alxuraan lim juróom-ñett ñooyu nag mën naa dëkk ak yow mën naa dëkk ca bitim réew mën naa dëkk fële mën naa dëkk fee moom l'essentiel mooy na juróom-ñett ñooyu rek na nekk kenn ci juróom-ñett ñi ñu alxuraan wax waaw moo xam koo xam ne ay borom daa bari su fekkee sa mbokk la sa jox ko day gën a nekk yool bu gën a rëy dara nekku ci day gën a baax rek ndax di nga ci amaale njariñal jox ko mbokk ba pare génne wala asaka dara nekku ci waaw na fekk mu yayoo ko rek asaka moom ki nga koy jox na ko yayoo rek moo xam bor yu baree ko jiital moo xam dafa tuub dugg ci lislaam soxla ndimbal moo xam dafay tukki dégg nga nekk ci yoon nekk ci ay jafe-jafe moo xam ay bor yu bari moo am ci moom xamul nu mu koy fayee dégg nga moo xam ña koy séddale ñoom dañuy jël asaka nga xam dañuy séddale ji asaka bi war koo joxe loo xam fuqaraaw yi nga xam dañoo néew doole ñàkk nekk ci mbedd yi di yalwaan ñi nga xam ne ay masaakiin nga xam ni alxuraan tudd na ko ci soo taw ba boo demee nañ la ko xamal juróom-ñett ñooñu daal kum ci doon rek mën naa lekk asaka léegi nag amaa jëmi yóbbante ko asaka ja daal fexeel ba mu mat som ba rek waaw bu fekkee léegi am nga loo mën a defee envoi bi nga defee ko envoi ba rek ngir sa asaka mat sëkk ndax azakaat li muy firi mooy lu sell rek kon nag booy génne lu sell da ngay fexe ba nisaab bi mat da bañ a manqué dara même bu dee transfert bi da nga koy fay sax nga fay ko rek te bañ ko caa génne jox ko ña ko moom jërëjëf soxna Mbacco Lo ci laajam boobu waaw kay soxna Mbacco Lo jullig naa fi la moom mën ngaa ñëw rek taxaw julli da ngay kàbbar rek allahu akbar rek daal di jeex na jottali xaamal waaw jërëjëf ci laajam boobu waa kay maa ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm ci laaj yi liñ ci tontu lépp nag lu ci dëng rek na ngeen xam ne ñun ñii wax ñoo amul xam-xam bi dañuy taqale rek lu ci jub nag ñu sante ko Cheikhul Khadim mi ñu boole jataay bi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen baalu xàq di leen baal di sant sama jarbaat Cheikh Abdoul Khadir Fall ci laaj yi muy dajale di ko sant bu baax ci yitte jeeg ci mbaax gi yàlla defal nu dégg topp maa ngi sant ñëpp di leen gërëm seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri jërë ngeen jëf. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.